Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil المريد وأنواع الغرورات
إكسار مسلم دواما بالقناعات وسود في كل فان ماذا وراء مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وسكن بالقدائر ترك التفات إلى حال البريات طريق حسرة جعل واسمها لا بد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يهدي إلى سفر منها دليل كسيف ذي فتوحات والساد وهو التقى منها سلاح وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات من السراج بسم الله جل وعلا من المطايا بهمات الغنيات من الوكاس بعجز وإزام لدى أهل الطريقة حسن بالحقيقات ومن لواسمها منهاجها أبدا وهي السريعة في بدء وغايات ورفقة وهي إخوان لهم همام مع الوفاء بصدق في الأخوات والكل من جملة سادات سلطان يكفي المريد مريدا ساخوات والكل من جملة سادات سلطان يكفي المريد مريدا ساخوات كل من القوم سيف عالم ولي منهم مرب بأسكار الوهات منهم مرب لحال وهدى أبدا منهم مرق بالإشارات كل خبير بأدوار القلوب معا يكفي المريدين أنواع السخاوات كل كريم تقي سودا وسقا يمضي النسيعة في كل البريات يمو بتقوى نصوص النفس جملتها يعيب دوما من المولى سنيات يبدي طريقة أهل الله وادعة للمهتدين جميعا بالفيودات بسم الله بارك سيدي السلام عليكم ورحمة الله sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax ànd ak bokki taalib yi ak kóllëre yëpp rek ci ndigalu Serigne Cheikh Madina mu joxoon nu ndigal joxoon nu it ay jumtuwaay wax ne nañ waajal addiya ju jëm si ci yow mu tudde ko addiya Cheikh Moustapha at yi yëpp nag ñu ngi koy andi ñu ñaan yàlla ñu andiwaat ko fi ay at fekk la fi te ngeen ñu bokk ko ñu ñëpp di tal ñu ngi ko baaxoo waxee rek mi ngi feddalewaat ak taaleem bu wér ci Serigne Touba waaye di firndeel ak a feddalewaat it cëram bi nga xam ne moom la ko yàlla jox cam doy ko sëkk muy Serigne Cheikh Moustapha feddali kóllëre googu nag ak bëgg sun borom nangul ko Serigne Touba it nangul ko cër bi moo tax muy feeñal yéeneem ci lii ci yow
waaye yéen weesu na fii fépp mu rafet njort bu wéri ne wutaliwu ko Cheikh Moustapha mu toogoon mu defal ko lii yéen jooju la ci am ci it xam na ni loolu la ko ci yàlla defal rafet nañ ci njort ñun ñëpp man nag ma ci sant yàlla bu baax di leen ci sant yéen ñaar ñëpp bi ma xelam dajee ci looy jublu ci lu wan àdduna wan mbokk yëpp ne que Cheikh Moustapha gépp la yemale ndax lii tey boo woon sëñ Abdourahmane def loo ko dana ko def waaye it bu ko sooboon mën naa bañ a génn ab ëttam loolu rek la ci jub bëgg a dajale njaboot gi bëgg it taalibe yi roy ci moom xam ne Cheikh Moustapha kenn rek la ci it mooy sunu lépp ci Serigne Touba ci it amuñu lu Serigne Touba ñuy ñaan rek nga nangul ko boo ko nangulee mel na ni ñoom ñaar ñëpp nangul nañ ko alhamdulilah ñoom nag bu ñu xasee nangul nag dara deseetul moom yàgg liggéey rek alhamdulilah jërëjëf waaye dañuy sàkku ñaan nag ci mbokk taalibe yi yëpp ñi sëñ bi moom li ñuy daj sëñ Tuubaa rek ko jar waaye kaneen jëru ko ci loolu am naa ci lu wér ma bëgg rek nga ñaanal ma leen ngir jëmi yàlla ak sëriñ bi ak Cheikh Moustapha ñu am ak defaru tey ak ëllëg nag na seen i jikko jag nañu am lu ñu liggéeyal sëriñ Tuubaa ci nañ am jàmm duñ ko mën a liggéeyale ci daraja sëñ Bamba jërëjëf Mbacke jërëjëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacke nee na mi ngi nuyu sëñ Ousmane Mbacke mii ak ñi mu àndal. nee na gis na teraanga yi. nee na ginnaaw bi mu nuyoo Serigne Cheikh Madina ba noppi. gis na teraanga yëpp. du it loo xam ne tey jii la jëkk ndax yàgg na koo def. te salaahu saa bu ko defee rek mu ëpp nam defoon daaw mu gën fee ëpp yokku loolu yi nag day firndeel Pastef boo xam ne Serigne Cheikh am na ko ci yoonu murit am ko ci Sëñ Touba ba tax mu jëf-jëf ji lii de kaar bi rek bu ko defoon dana doy sëkk asamaag nag mu defee ko nii mu mat sëkk nee na loolu yi mi ngi ko ciy sant di ko gërëm xam na ne cant gi sax amalu ko solo ndax yàlla ak sëriñ bee tax muy jëf te jëfee na ko ci xol bu sedd mu ne xam na ne yàlla ak sëriñ bi danañ ko fay moom li man mooy ñaanal ko rek mu yàgg koo def te gën koo man te daje te ngërëmal sëñ Tuubaa ak ngërëmal waa kër gépp sëñ bi nee na jërë ngeen jëf. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak lu ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def
alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil